waaw ba tey ci seen émission laaj ak tontu. ñu di ko ànd ak suñu imaam Babacar Sylla. waaw kii imaam dafay laaj ni. dafay julli. waaye ci biir julli gi. dafa juum wax. maanaam ci biir julli gi woo nañ ko mu wuyu. te bi mu wuyoo. di mu wax ay baatu olof yu leer naññ la. te mi ngi ci biir julli gi. léegi nag moom dafay laaj ba xam julli gi dafa yàqu wala lu ñuy defaraat la wala daal. day laaj daal maanaam. jërëjëf Serigne Cheikh Ahmed Tidiane kooku day defaraat julli gi waaw di julli ñu woo ko mu wuyu wala mu wax ju bokkul ci julli gi kooku day defaraat julli gi ala kulli xaalin. waaw ndax wax jooju bokk ci li tax ñu di ko pardonné sax sa parce que teyu ko dafa rëcc mu wax lu ci bokkul. su boobaa day sujjóot baada salaam ci wax gi mu wax ci biir julli gi te fekk teyu ko day sujjóot baada salaam waxuma nag mu def na góor ga defoon di julli ba ci yàgg xel mi daj xar yi am na ku bëgg xar la mu ne xale yi ndax mayoon ngeen xar yi ngooñ doom ñu ne ko papa oustaz nee na kuy julli du wax mu ne ko waaye maa ngi lay wax lu bon kat man julli dana ma teree wax sama soxla kay kooku julli gi day yàqu ndax moo ko tey waaye ki nga xam ne nag moom teyu ko moom day sujjóot baada salaam maanaam day julli ba sëlmal mu sujjóot ñaari sujjóot pour réparer ko wax jooju mu wax wala wuyu boobu mu wuyu te bokkul ci julli gi jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane salaamaaleykum